mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi tey ñoo ngi fii Thiawlène jël ci ki nga xam mooy Sey Jàmbaar ginnaaw combat bi mu jógee ci digganteem ak ki nga xam mooy Eumeu Junior mu nekkan kalaafu Gaston Production Eumeu Junior am ndam ci kawam ñu koy félicité waat bu baax a baax di encouragé Sey Jàmbaar démb na wax dëgg yàlla bëre na combat bu neex a neex ba nga xamante bi ni bi mu ñàkkee combat am amateur yi yëpp a jóg tàcc ko macha allah loolu nag jom moo koy wone fulla moo koy wone fayda moo koy wone Sey maa ngi lay nuyu bu baax bàyyi la nga nuyoo mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi. waaye maa ngi lay fay xam nga Alaaji Mouranta maa ngi lay fay xam nga ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur xam nga di nuyu képp kuy bëggee Sey Jàmbaar rek di nuyu fi ñu fekk nii aussi muy Thiawlène Tëngéej maa ngi leen nuyu di nuyu sama ASC bi yëpp di leen ñaanal xam nga ren ñu jël coupe bi di nuyu waa Tëngéej ñëpp ama seen fay cet ba cet di nuyu waa Parcelles Assainies aussi 1 ba 26 di nuyu waa Bargny di nuyu sama waa village di nuyu waa Yëmbal waa Ndar waa Pikine waaw di nuyu sama nijaay nag tonton Maniaye Meng xam nga di nuyu képp kuy bëggee Sey Jàmbaar rek maa lay nuyu bu baax di sant sama gars yi bu baax sonn nañ ci combat bi quoi. ok yaa ngi ci terrain bi de da ngay football wala da ngaa ñëw seetaan. non man tey dama fii maa war a attaquant laa bëgg a football quoi attaque incha allah dama ay daal nag laa mais amaguma kawas quoi ay kawas moom manqué am na ay daal. daal moo gën a ser kawas. ah mais xam nga nit moom gis nga fi ku am xar te amul buum. waaw dama am ay daal nag mais amuma kawas instant yi. njëkk a jënd buum te amoo xar. waaw parce que boo jaayee xar bi jënd buum nag. mais alors naka démb. waaw démb noonu la saa été xam nga jàll na. démb la woon tey la mais suba la quoi waaw jàll na instant yi ñu ngi xool lu nekk suñu kanam rek. ok nga dellu si ci combat bi démb nan nga bëree combat bi. waaw combat bi de moom daanaka sama papa Papa Sow moo ko bëre rek ak coach bi staff yi quoi. waaw man defuma fa dara man tëre Sey moo duggoon ci géej mais ñoom ñoo doon bëre quoi. parce que ñoo ma tegal stratégie bi mu war a bëre. xam nga loolu laa ñëw appliqué. xam nga mais saa yi dafa ma ëpp laf quoi. xam nga cër yi dafa gudd. gis boo xoolee bëri nañ bëri xeex tuuse naa ko foofu mu daw ñu song ma fàqat ko mu ñëw bi ma ko fàqatee mu ñëw nag maa ngi yóotu sama loxo ci ngemb li waaw pour xëcc ko waaw pour Eumeu Sène Bombardier xam nga wala su ma ko xëccee sax mu def karapi quoi mais bi may tëwal sama loxo fekk na moom dugal na loxoom ba ceinture ma quoi après nag c'est dama plaqué xam nga mu yàlla may ko ndam sama kaw xam nga di ko féliciter rek ñaanal ko yàlla ndam li jikko quoi ok combat bi daa mel ni nga ko bëree ak yi nga bëree premier combat deuxième combat bokkul troisième combat moo gën a tegu ci yoon. waaw noonu la parce que sa combat rek genre da ngay gën a am expérience quoi sa combat rek da ngay gën a jàng waaw dañuy gën a wax xam nga te man dafa am benn sens mu am man sama staff bien vrai que su may bëree damay def erreur de mais su ma bëree pare nii si stade bi duñ def réaction à chaud su ma ñëwee dañ na man saa ñu ne ma hee ma ne waaw ñu ne ma non baax na zéro faute impact jëlal bagage ñu dem. mais su ma ñibbisee tak dañ may woo téléphone woo ma réunion xam nga ne ma lii nga def lii war a ko woon def lii ak lii moo baax lii moo bon après ñu jàng si comme ça prochainement ñu jëfe ko quoi. loolu lañ def nag moo tax ma rek Eumeu Junior ma bëree ko noonu. ok mais réaction à chaud yooyu lan lay def ci mbër. mais. waaye booy bu ñu fonto waaye. lii lépp waxoon nañ la ko. waaw loolu baaxul day am lu muy dal waaw loolu baaxul quoi loolu baaxul parce que nit. yow mbër mi nga indi moo la gën a bëgg ndam fuuf yow nag di nga am yéene entraîné ko mais moom mi daj ay coono xam nga bàyyi léppam di entraîné yow fajar xam nga ko kon kenn gënu ko metti quoi kon tey jii bu ko yàlla tegee nattu boobu noonu rek mu bëgg ñëw nga def ko réaction à chaud da nga ko war a encouragé xam nga xamal ko ne sport nii la mais nag bu ñu demee kër ga bu la neexee nga wax ko ba saaga ko lu la neex nga def ko mais xam nga loo xam ne nii c'est à travers les images dafa war a rafet quoi waaw loolu nit sax mun na ko si naw la woon jaar fa xeeb ko waaw surtout nga nekk kilifa gis naa ko tamit si coach su ñaabu ndaw bi ak seen staff boobu noonu bi ma ñëwee bi may saraan vidéo yi maa ngi gis ñu def réaction à chaud boo xam ne yaa man mi mbër man rafetlu ma ko quoi non neexuma vraiment parce que ñaar champion la bien vrai que am na sax laa bëggoon mu daan te moom la yàlla may ndam mais boo gisee xam ne daj na ay coono waaw kon mbër bu bëree ba daanu rek xam nga nañ du neex quoi du neex kenn mais nañuy boole leen neex leen naqar ñu dëxañ ko def ko seen poche bu ñu nee ba seen kër ñu waxtaanee ko foofu quoi parce que loolu footum biir néeg la war a nekk kenn waru ko wax ay kii daf ma yeb sant ma ko woon lii ak loolu kooku moo la gën a bëgg ndam ñoom ñëpp xër gu ëpp tamit waaw xër dëgg la mais dafa mbëri yéen tamit da ngeen di dëgër bopp de non songu nga dem songi non c'est que nag xeex nga dem di xeex mais du loolu am nga làmb mais nag moo biir géew dafa am ay réalité am quoi waaw biir géew nag beneen affaire la quoi mun nga répété benn affaire entraînement dem ba biir géew mu réer la sax wala nga répété ne damay dem bëre ji nga dem xeex gën a yomb wala nga bëgg a dem xeex nga dem bëre gën a yomb waaw loolu rek la quoi. ok kalaaf bi lan nga ci jàng aussi tamit bu amoon lu la ci metti lan la parce que yow lu ñu wax da nga naan garaawul quoi. non man dara méttiwu ma ci kalaaf bi dara méttiwu ma ci xam nga man aw ma si lu dul expérience quoi expérience laa ci am
boo xoolee sama benn morom nekk ci poule A ba poule B maa si gën a nekk xarit maa si gën a nekk xale quoi waaw kon amul lu ma ci metti bien vrai que samay morom duggoon nañ après ñu génne mais nit ñi tamit bu ñu fàtte ni kala samay morom bi ñuy génn man fekk na ma bëree benn quoi ma tey ji moo xoolal instant je suis libre promoteur bu ma bëggoon tëgg mën na ñëw tëgg ma mais tey ji su ma toogoon ne du ma bëree xam nga tey ji da ngay nekk di yore avance su jàmbur xam nga di daw fii CNG di la woo fii yooyu yëpp sant yàlla instant yi on est libre contrat yi wàcc nañu xam nga sant yàlla loolu lañ ci bëggoon rek xam nga nit ku nekk da ngay ñaan yàlla dugg ci contrat nga bëri ko après mu wàcc la nga dem xool leneen quoi waaw instant yi moom xam nga di féliciter aussi waa Gaston Production di leen ñaanal PDG muy Makan Meng daal defal ko jàmm defal ko xéwal defal ko sutura lépp lu mu bëgg ci làmb rek moo xam yàlla na ko suñu borom defal quoi ndax vraiment tëgg nañu bañ pare ñu xam nga amuñu benn giita ngaas man ak moom quoi ci lépp macha allah mi ngi noonu moom tamit mbër la boo xamante bi nii signature bu amee lépp lu am moom mooy njëkk a teew moom yaakaar naa ne mbër yi gën a respecté contrat aussi tamit ci la bokk te yaakaar naa ne loolu promoteur yëpp seedal nañ ko ñiy jëflanteeg moom yooyu yëpp seedal nañ ko mais aussi tamit lan ngay wax sa adversaire bi nga xam ne moo la daan moo dem final muy Eumeu Junior. waaw di wax ni waaw bëri nañ ba pare rek xam nga làmb la woon bu jeexee jeex na c'est dafa am xam nga ñun fii kenn réewul quoi mais bu ñu amee contrat waaw dañuy waxante xam nga waaw jaayante waaw mais xam nga du teree ñun ñëpp ay adversaire benn 5 minutes lañ maximum 10 minutes xam nga après bu jeexee jeex na quoi xam nga di ko féliciter di ko ñaanal ndam li jikko final bi aussi que le meilleur gagne quoi mag bébé guy gi yëpp que le meilleur gagne incha allah final bu neex la man dinaa dem seetaan yi waaw makan moom xam naa ne bii loolu la may jox ma dem toog seetaan ko waaw ok yéen waa club bi yëpp kay yéen a war a bokk sax fu ngeen toogee di seetaan ñu dékoy roñu sax waaw ñu dékoy roñu waaw loolu dafa rafet quoi dafa fekk ñu ñëw xam nga tey perdu yi waaw ñu takal ñu sa ay médailles ñu xam ne ñii ñoo si kii woon loolu rafet na xam nga ñu wàcc ñu xam nga ñu bàkku ànd xam ne sport la quoi sport la du dara day booleeg parce que tey jii ñun loolu bu ñu ko defee tey jii nii ëllëg ñoom bu ñu bëggee tëgg ay mbër dinañ ne ñii kat ku seeko ñoom contrat dinañ ko honoré te tey jii bu jeexee du jeex rek ñu bàyyi la quoi dinañ la jeex topp la bien vrai que ñàkk nga mais dinañ la encourager féliciter la quoi waaye loolu dafa neex quoi. ok am na solo say lamb ji jeex na nag ba tey say grand nga demoon di bëree li bàyyi fi say morom donte say morom yu bëri jot nga leen a ñam plus de ay 9 victoire yooyu noonu léegi nag coow li bëri avant ngay bëre jinne bu ndaw wax na la fii nee na la tapet bu nekk nga avant ngay bëre fils de BM gars yi dañ ne ndax avant ngay bëre ñeneen a ñeneen Ibou Afia mi ngi fi Kirikou mi ngi fi keneen ak keneen yow instant kan mooy sa adversaire potentiel say morom waaw samay morom moom man yàlla nag def na ci laam amul sama benn morom bu ma raw quoi amul sama benn morom bu ma raw yaa ngi ci ñaata combat waaw maa ngi ci 11 combats instant bi si 2 ans maa ngi ci 11 combats 2 défaites rek laa ci am 2 ans nga bëre waaye 2 ans parce que 2023 xam nga ak 2025 bi yàggul xam nga nekk def 2 ans de carrière am 11 combats xam nga ñi nga xam ne def nañu ay 10 ans de carrière sax man incha allah rabi man gëm naa ne palmarès bu rafet laa def quoi 2030 moom di nga am 2030 yàlla bu ma fekk ci làmb ji sax mais instant nii ñan ñooy say adversaire waaw instant yow ñu ngi fi tudd ñëpp samay adversaire lañ booy neexuñu dara daa am lu xew ci diggante bi mais xam nga Jinne bu ndaw tëkkoonte ngeen live bu nekk waaw mais nag kaay ma xamal la benn affaire rek booy instant nii su ma la waxee dëgg rek ëpp naa leen expérience ci làmb quoi parce que xam naa luñ xamul ci làmb ñam naa luñ ñamul ci làmb quoi bu lépp jeexee rek moo maanaam man damay jóge commencé sama carrière instant bi maa ngi lay wax lu garaaw nag xam nga maanaam buñ ma daanee sax genre damay xam ne dañu ma war a daan ma mais man su ma daanee sax du ma zibilé parce que man sport vraiment damay gëm ne li ma war a def rek laay def di des ma teg ko ci loxo borom bi quoi mais damay def fulla ak fayda ak jom ba keroog may ñàkk mais ki ma la wax loo wax ci moom Jinne bu ndaw maa ko mën aller retour billaahi wallaahi seetaan nga ko bii passé waaw yow man Jinne moom moromam mënu ko jinne la waaw baax na ba Jinne jooju am kii nii Jinne ju mag ji la de mooy maamu Jinne waaw am fu muy jommale am fu mu dul jommale dama bëgg bërekat quoi dama bëgg bërekat kuy wure yee si bëre ñëw di joxe waaye waaw moo man sama benn morom yabu ma de te li may wax ni làmb si kanam la koy xam waaw ok bu ñu jógee foofu Siteu bu Ngor nag yéen ñaar ay morom ngeen Siteu bu Ngor waaw ay morom lañ kay Siteu bu Ngor bu ñëwee ma dogali ko Ibou Afia aussi moom mi nga xam ne dafa bëri wax rek bu ñëwee ma jekkali ko moom tamit ba ci Baba Jaxal sa mag Baba Jaxal bu ñëwee ñoom ñi ngay wax ni ñëpp kenn gënuma ci palmarès ñoom ay 6 victoires lañ am ay 4 défaites 6 victoires 4 défaites la ñuy am man am naa 8 victoires ak 2 défaites. macha allah mais aussi tamit Ibou Afia sa mag la teg kii. waaye mais àggul foofu man la war a bëreel Baba Jaxal aussi xam nga bëri na fee sama frère Caatu Piol bi.
ñu jox ko lan parce que kay loxoom dafa simeeku bu ñëwee man moom ñu neexal ko. da ñam ngeen loxo baaba de. ah laal na fa caatu peel ba laal na fa Clémenceau. waaw mais moom tamit laal nañ ko fa de. te bu ko fa laal. xoolal rek. Baba Jaxal waaw Baba Jaxal mën na ñëw ñu bëre rek. waaw na ñëw ñu bëre. pare nga pour loolu. pare naa pour loolu. baari da ngeen di bëri. non baari non duñ bëri de. waaw. Kirikou. waaye moom baaxul ci yéen moom. Kirikou. waaw day daane. non Kirikou man ak moom làmb la man nag damay dumuwaate damay daane incha allah. xam nga waaw baari sax po mook sama grand frère ñooy ànd si lépp ñooy bokk saal ak lépp. waaw te moom bokk na 100% parcelle boo xoolee looloo tax combat mënul am quoi. ok am na solo combat bi aussi tamit ndax gis nga sa bopp ci côté parcelle bi côté moyenne bi côté jàppale bi wala combat bii nii dernier combat bi. waaw man moom li ma doon wax laa wax rek jàppale moom du forcer quoi. waaye sant yàlla bu baax. xam nga jàppale moom peut-être ni ñu ko doon séentoo sax ameewul noonu quoi. mais mooy li may wax rek nit ki moom yow rek yaa mën a jàppale sa bopp. te man gëm naa la te gëm naa lépp dina ñëw si kanam incha allahu rabbi. ok sëy ma bàyyi la nga tàggoo cant ak ngërëm te wax ne instant yi moom libre nga mën nga bëriwaat août mën nga dem defaru ji déwén octobre nga ñëw nga tàggoo. ban defaru ji man yàquma bay defaru de. yàlla xam na ne ku jógee ci defet da ngaa war a dem defaruwaat ñëwaat. man yàquma bay defaru de man wallahi bu desoon si man kese su ma gisee combat bu mois d'août dama koy jël bëri daan. parce que avant nga dugg si club da ngaa tegle ay combat. waaw loolu du dara waaye. ok ayca sant gërëm. xam nga di bëggee sama gars yëpp di leen ñaanal jàmm ku si mel ne ñoom Go xam nga ñoom Nger ñoom Baye Zal ñoom Assane Ndoye xam nga Jibi yu say jàmbaar xam nga Ousmane Dieng ñoom Kunta Go Faye xam nga Lamine Ciss Kuka di sant sama coach yëpp ku si mel ne aussi sama papa Papa Sow moom sonn na ci bu baax a baax mais di féliciter aussi di ko encourager sama mag Petit Lo waaye gis naa ni mu sonnee sama combat bi tamit xam nga. da doon jooy quoi. waaw da doon jooy mais xam nga rek deret moo fort quoi man moom ñoo bokk ndey ak baay xam nga moo namp jox ma namp quoi. xam nga mais di ko wax ne sport noonu la xam nga dañ doon uti tey yàlla xañ ñu quoi sama nijaay nag tonton ma Ndiaye Mbengue kooku mention spéciale aw ma fayam combat bi da say jàpp bu baax El Hadj Malick Tall sama pro bi l'international moom pro la mais xam nga bu ñëwee vacances moo nekk nii xam nga moo yor bal bi noonu day ñëw fii xam nga jàpp si affaire yi moom la sol mooyam nii day ñëw xam nga joxe xam-xamam joxe dooleem moom tamit jàpp na si bu baax a baax a baax sama frère bu naa ma du jafe waaw moom comme dab da si jàpp bu baax Modou Baye Fall aussi borom xel comme automobile jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax ku su mel ni Sa Touba aussi moom ñaanal na ma ci combat bi xam nga boole na ma ak ay nit te moom tamit jàppale na ma si moyen boppam bu baax ak képp koo xam ne doon nga ma ñaanal rek Go tamit xam nga ñi mu demoon ñu koy ñaanal ñëpp ak Nger maa ngi leen sant di leen gërëm ku ci mel ni tamit xam nga Sakal jàpp na ci Youssou Gueye le frère Youssou Gueye maa ngi lay sant bu baax jàpp nga si combat bu baax borom Descos xam nga restaurant Sekera nag aw ma seen fay ku ci mel ni Aziz borom Sekera xam nga Alima ak Kale Mbay ak waa biir bi yëpp ñoom safle xam nga ñoom ñëpp maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm Pape Diagne Holding aussi Ami Kan bu Thiawlène xam nga Yves Ndiaye président ASC Thiawlène muy Yves maa ngi koy sant bu baax a baax ASC Thiawlène bi yëpp aw ma seen fay waaw jàpp nañ ci bu baax di leen ñaanal xam nga ñun ñëpp laa ñaanal suñu bopp sax ASC bi dem final jël ko jël départemental régional yëpp sëñ Cissé mu sëriñ Babacar Si Papa Gueye Xeer aussi moom jàpp na si Mam Père Ba maa ngi koy sant bu baax sama papa Modou Lo xam nga Mansour Ba Grand Diaz depuis France May Ndiaye Amdi Diouf maa ngi koy sant tonton Babacar depuis Italie xam nga Faye bu Ninki Pambay iPhone maa ngi koy sant tànn na koy Ndiaye moom da si jàpp baax tànday Anta aussi Assane borom Lagro Espagne Ousmane Sy Dame Fisa Mengen la nëmboon des tiktokeur aussi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax gis naa ni may jàppale bu baax a baax a baax Zé bu Petit Lo tamit xam nga ak tiktokeur yëpp ku si mel ni Mbaye Thiaw xam nga daa Joom Daanaan ak Ceddo sama waaje Ceddo bu mag bi maa ngi koy sant xam nga ak képp kuy bëggee say jàmbare maa ngi lay bëggee laay téléphone aussi laay Ndiaye bu Queens Modou Gueye borom Ndiageen sama frère moom tamit sànn na ci combat bu baax Bigi Ndoy xam nga sama groupe booy nag waaye MT aussi xam nga ñoom sama groupe depuis en face ñoom dañoo collecté benn somme jox ma ko mais loolu du dara sax mais man ak ñoom ñoo far acte bi dafa nice quoi di si woo tamit gërëm Milo bu baax Milo borom TFC maa ngi koy sant ko ñaan yàlla mu def ko contrat pro Ibou Ngaté xam nga DG FBN Banque du Sénégal maa ngi koy woo xam nga di ko wax ne am na luñ kii di ko teg si loxo ñàmbe rek mais di sant ñëpp moo ñi siy jàpp xam nga affaire moom boo limee rek xam nga doo jum sa mais da nga doon matal waaw mais di bëggee mention spéciale waa Thiawlène aw ma seen fay muy neex muy naqari ak ñi may àndal xam nga ñoom laay mës a àndal waaye moom man damay dégg ñu naan sax boo daanoo xam nga gars yi dañ lay daw mais man tey la ma gars yi gën a bëgg quoi te lii moom man maa ko wax fii man ñemee ma bor quoi te dama leen amel bor waaye amee man dama leen amel bor bu rëy waaw bu mu war a fay te incha allahu rabbi dinaa ko fay noonu la ay ca mbokk yi mi ngi noonu di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production jërë ngeen jëf waa bari ngi ñëpp sama waa gàlle foofu tamit sama temps yi da maa ngi koy sant bu baax ak ñoom tiif xam nga sama grand yi ñoom Osan Canu gars yi yëpp rek waa bari ngi sama doom aussi Arama Kan sama waa gàlle sama yaay sama papa ñëpp sama tante yi ñëpp rek ku lim rek di nga juum waaye maa ngi sant ñaa ñëpp ay ca mbokk yi jërë ngeen jëf